ربي بما يشرح الأذهان قد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجاء أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki julli di mbokki taalibe yi kenn ku ne ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant di jiital ci nuyoo bi kilifa gi yoon ni Cheikh Mouhamadul Mountakha ak mboolem njabootug Sëriñ Tuubaa gépp naka noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax Cheikh Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne moo yor mboolem caabi buntu ko wi Cheikh Mouhamadul Moustapha di nuyu bu baax jëwriñ ñi Daaru Xuddoos Sëriñ Cheikh Madina naka noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax ak a ñaanal Sëriñ Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma waaye di ñaanal seen taaw bopp seen doom di jëwriñu kër gi di Sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed su ngeen gisee jotaay bii ngeen xam ne jotaay ba ngeen baaxoo gis jamono bu ne muy bis bu mag bi nga xam ni Cheikh Mouhamadul Bassirou Lo da koy defal soppeem ba sëriñam ba léppam di Sëriñ Mohamed Mbacke di ko defee ci dëkk bu sell bii nga xam ne mooy ndaam moom moo jub si di yemoo nag dimanche bii nga xam ne moom rek lañ jëm bis boobu nag nam ko baaxoo woote di ci woo mboolem jullit ñi di ci woo mboolem taalibe yi di ci woo mboolem waa kër Sëriñ Tuubaa ak mboolem koo xam ne jullit nga rek noonu la ko fas yéene woote nam ko daan baaxoo woote nag muy ci daawee alxuraan yi muy ñi yëngu ci xasida yi ak ñu ci mën di doon mi ngi leen koy bàyyiloo xel di leen ko fàttali di ñaan lépp lu ci waay man rek mu defal ko addiyee sangam boobu nga xam ne amul lu dul moom nit ki nag dañoo wax ni bu la defalee loo xam ne mënoo koo fay da nga koy fésal fexe di ko yaatal saa su ne kon nag bis boobu mi ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax moo tax ngir njëkkanteeg waxtu yi dañuy yëkkati ñaari kàddu yoo xam ne day jëm ci soññee ci bis boobu nga xam ni moom lañ dëgmal kàddu gu njëkk gi Sëriñ Mbàkke Lo moom moo koy yëkkati di ko yëkkati ci tuur Cheikh Mouhamadou Bassirou Lo su noppee Cheikh Mouhamadou Bassirou Lo rek yeggale li nga xam si ni mooy kàddu yi nga xam ne moom lay yëkkati kon ngir njëkkanteeg waxtu rek dañuy jox Sëriñ Mbàkke Lo kàddu gi bu ko defee mu yëkkati ci tuur Cheikh Mouhamadou Bassirou Lo Sëriñ Mbàkke Lo bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi foofu waay man di nekk ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay fas yéene yëkkati ay kàddu yoo xam ne dañ koy yëkkati ci kilifteef wala ndigalu Sëriñ Bassirou Lo mi toog suñu ginnaaw te rek mooy fàttali bis bi nga xam ne moom lañ jub si ngir nag fàttali ko dañuy tàmbalee ca xam tàmbalee ñu xam ne ca 2001 la ko tàmbale woon mooy ba nga xamee ne sëriñ bi ñaanal na ko soppi ko ndigal li mu jógee ca daara tarbiya ñëwaat ci kër gi boobee la commencé woon ca diwen sa la tàmbalee sant ndax xëy na amul lu gën a kawe sant moo tax mu jël sant waaye bu amoon leneen sax dana ko jël loolu nag moo tax mu tàmbale woon ko nee na ba mu ko tàmbalee wax ko kilifaam sëriñ Cheikh Lo rek mën ak waajur yi ne woon ci kër gi ku mel ne sëriñ maam Soxna Guèye Lo ak maam Ami Ñaan nee na ñoom ñooñee ku nekk am na loo ci barkeeloo keroog ngir rek xam lu baax li nga xam ne moom la jublu loolee nag mi ngi ko tàmbalee ci ñaari cafetière café ci bis boobee keroog ñu jàng ñaari Mafatihul Bichri képp koo xam ne nag maanaam xam nga foofu mu tàmbalee woon ak fii mu agsi tey da nga xam ne ki ñu koy defal jàpp na ci bàyyiwu ko benn yoon da nga xam ne tamit kooku ñuy sant ku jar sant la waaye nag sëñ Bass dafa wax ne day sant bu baax yàlla subhanahu wa taala waaye di sant ñi nga xam ne ñoom la ko àndal bokk ko ñoom li tax mu leen di sant mooy bis bi bàyyiwuñ ko ci ni nga xam ne noonu lay doxe lépp loo xam ne aajo woon na ko rek ñu ngi koy bokk ak moom waaye ànd ak loolu lépp kàddu gi dañ ko bàyyee amul kenn kuy xëcc ak moom lenn daanaka rek dañuy ñëw ne ko bis bi sa bis la wax ñu noo ko bëgg ñu defee ko noonu looloo tax muy sant mboolem ñi nga xam ne ñoo koy ànd ak moom ak fu ñu mën di nekk bis bi nag lu ne romb na fi waaye ku nekk mën naa sedd ne amul benn at boo xam ne boobaak léegi 2001 yàgg na ren ji mooy ñaar fukki kilo at ak juróom amul benn yoon boo xam ne at ñëw na am lu xew ba tax ñu ne nañ ko fomm même bi nga xamee ne Covid 19 bi egsi na fi boobee dañ koo def nañ ko ca nañ ko war a defee kon dañuy xam ne bis bu la boo xam ne bis la bu ñu fonk léegi nag ñi ngi ñaan rek képp koo xam ne yaa ngi ciy def li nga ciy def ak lu mën di doon nga am ci xob seet guyu te xam ne li ngay def ci lu baax rek nga koy def waaye soo koy def nga yéene ci rek ngërëmul yàlla ndax borom ngërëmul yàlla rek la ñuy sant waaw te xam naa ne ku mu gërëm suñu borom subhanahu wa taala gërëm la amul luñ ciy sik sàkk moo tax sëñ bi wax na ne
képp koo xam ne yaa ngi ciy jàpp neen na sa xol na sa xel dal te nga xam ne li ngay def moo xam xaalis la wala xalaat la wala doole la yàqoo ko boo ëllëgee da nga xam ne yàqoo ko kon nag xam naa kàddu yi mu gudd ak mu gàtt daanaka kàddu di leeral la woon rek fi cant gi jaar ak fii mu agsi su ko defee ñu xam ne mi ngi yemoog dimanche bii di ñëw di fukk fan ak ñeent ci weeru korité yemoog le 13 4e mois 2025 kon ñu ngi ci woo mboolem jullit ak fu mën di nekk di bàyyiloo xel ñëpp bis bi daanaka nag mën nañ ne bis boobalee waaye ku nekk mën naa tàmbali ci li ngay jàng ci ay xasida alxuraan ngir addiyaa ko jàmbaar jooju nga xam ne moo leen koy defal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din alhamdulillahi allazi hadana li hadha ma kunna lanahtadiya lawla an hadana allah wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi soppi Xaadimu Rasuul yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare jiite nuyoo ak siyaare xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bachir ak sëñ Ahmadul Muxtaar Serigne Cheikh Mbacke Medina Serigne Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma ak Serigne Moussa moom Serigne Mohamed di nuyoo ko siyaare bu baax a baax suñu kilifa yu baax yi ku ci mel ne Baye Moustapha Lo mi nga xam ne moom mooy xalifa sëñ Modou Lo Mbire waaw ak mboolem ay rakkam waaye ku ci mel ne sëñ Cheikh Lo dégg nga suñu xalifa ak mboolem ay rakkam noonu la ñu nuyoo bu baax it Cheikh Mouhamed Lamine Bara Mbacke ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ay rakkam bokk moom Serigne Mohamed noonu la ñu nuyoo bu baax mboolem jëwriñ ñi nga xam ne ñoom lañu bokk liggéey bii nga xam ne mooy liggéey Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di jiital bu baax a baax Baye Bara Njóoba ñi nga xam ne seen biir ci waa Sëñ Modou Lo Mbire la bokk waaye mu jiite jamaatu muriidiina saadixiin waaye noonu la ñu nuyoo baax Sëñ Cheikh Mbacke social mu jiite wilaay bi waaye noonu la ñu nuyoo ko siyaare bu baax a baax sëñ Bassirou Diop mi nga xam ne moo jiite section Taïf bi ginnaaw buñ jiitalee sax soxna Momadou Mbacke ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoom laa toogal ci jotaay bi te ñoom ñëpp ñu jël kàddu ba mel ne ñëpp xam nañ seen tur kon du jar jaarat xanaa dañ leen di jaajëfal ak sant leen bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne seen bi mooy cant bu mag gi nga xam ne moom la ñuy defal suñu sang ba suñu yaakaar yi adduna ak alaxira ki nga xam ne amuñu loolu moom muy suñu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu nekkoon jëmu joo xam ne seen bi bis bii ci lañ koy fàttaliku saa si muy cant ñu ko daan amala ci at mu ne nga xam ne ñu ngi ko tàmbali woon l'an 2001 war a yem ak dimanche ci jëm sooba yàlla cant gi nag bare na ñoo xam ne seen bii mën naa am ak seen nopp waaye xëy na mi ak seen nopp it mën naa am kumpa ci ñoom waaye nañ ko daan defee buñ ko tàmbalee ba léegi weesuwul bu ñu xëyee dañuy jàng alxuraanu karim jàng xasaayid Sëriñ Tuubaa yi waaye bernde dimbalante doomu aadama yi saxaadatu yi nga xam ne ba Cheikh Moustapha al Karim di indi gi raayu Tuubaa dellu ci kër gu Daaru Xudoos ne waa saxaadatu ñoo topp ci gannaawam ndënd yooyu la ñuy barkeeloo di ko tëjee jataay bi loola ba tey bëgg nañ waa adduna bépp xam ko xam ne ku cant goo xam ne cantum xola wala pokkaréew wala caakaayu wala nii laa toll wala lenn cant la goo xam ne daal mën ñu ko misaal ci sunu lam yi sax fa mu àgg ci ñun ak ñi koy àndal jëfe ngir yàlla képp rek na du leneen noonu ko sëñ Mbàkke Mouhamed wax it ñoo ngi ko ci sant baax noonu rek la demee muy ni sëñ si Ahmadou Mbàkke indi woon daayira muy kenn ku ne sa bànneex di sa bànneex morom sa naxar sa naxar morom loolu laa gis ci mbooloo mi dañuy ànd nekk benn su ñëwee li ñu bari kenn du ne teyal ci ñee ngay xulo wala ñee ngay xeex ñëpp ay àndandoo jàppandoo ñee ca togg yi ñee ci njàng ma ñee ci lépp di doxandoo ngir kan ngir jëmi sëñ Mouhamed Mbacke bi nga xam ne dundam gépp da koo jeexaloon ci jaamu yàlla ak liggéeyal mbindeef te liggéeyal mbindeef def na ci loo xam ne mosuñu ko dégg ci histoire kon kooko war na doomu aadama mu amel ko ak cant bu baax a baax a baax xam naa lii nag ab dénkaanal boo xam ne danaa ko ci barkeelu loo xam ne man ñii di wax man la ko waxante woon ak man Mouhamed Bassirou la ay ndigal waaye ci gént na laa gisoon moom sëñ Mouhamed waxtaan naan ci ak man Abdou Khoudous Ndiaye mu laa ko doon bindaloo sëñ Mouhamed Bassirou Lo bëgg laabire mbokki taalibe yi nee na dañ ko wanoon ku tedd ka sëriñ Mouhamed Mbacke ci ay nelawam gannaaw weeru koor bi ba amee ñaari fan si at mii di 2012 mu toog si néeg maag moom muy taw fu ma toog rek muy senn ndox mi di yegsi si man ku tedd ki ne ma Bassirou néeg bi sennut dañ laa def buntu yërmande
mu ne ma dama laa bëgg a xamal am kilifa ni mu amee solo mu waxal ma ne ma dama laa bëgg a xamal boo nekkee ci jëf ju baax ba am ci ngërëmal yàlla donte xamoo ko ci baatin noo koy xamee ci saayir mu waxal ma ne ma sama jataay ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ci la ma saa borom defal taalibe bi ma yaakaar su ma leen diggalee ban jëf ko jëf ja day teew fi man la ma ci neex ma bàyyi ko la ma ci naqari ma tey ko mu ne ba Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké wàccee ab liggéey bàyyam ak yan bi ci la ma saa borom defal bu jëf ci teewee la ma ca neex ma ful ko la ma ci naqari ma soppi ko ab yiw mu daal may waxaat ne ma soo nekkee ci jëf ba am ci ngërëmu yàlla noo nga xamee ci saayir donte xamoo ko ci bàttin mu ne ma soo nekkee di jëf lu baax ba yàgg ca ba ko tudd jëf ja xel yu bari dem ci yow te ba nga koy jëf yàlla rek tax soo ko yëgee ak soo ko yëgul am nga ci ngërëmal yàlla kon loolu mooy loo xam ne moom waxante woon ak moom waaye nag ci gént laa ko waxante woon ak moom mooy ki nga xam ne moom laay defal cant ko muy Serigne Mouhamed Mbacké kon daal cant la goo xamante ne bii ku ci ñëw wala mënoo ñëw nga xam fa nga nekk fa nga ne bu ci boole daray caaxaan am na kilifa yoo xam ne du ma tudd seeni tur de waaye am na kayit yu leen jafe woon yoo xam ne bii am na ñoo xam ne buñ yëngu masaan am dañuy woo seen teel bi ñu nekk ci am nekk yëngul leen ba kayit yooyu daal leen di jàppale am na ci kilifa yoo xam ne ñoom ñoo yëngul seen bopp sax far na loolu kayit yi jàppale leen wala ñu aaj ñu bëggoon mu jafe leen nga xam ne ñaan nañ fa yaakaar fa yàlla dogal ba yëngu bi accès ñu yëngul si fa ñu yëngoo yàlla dogal seen aaj daal di faju ñoo xam ne ñoo ma wool seen bopp leeral ma ko noonu kon bis la boo xam ne bii lenn du ci asaar ndax loolu nga ci mënoon a wax ne moo ànd ak lu la xaw a jaaxal muy ay góor ak jigéen ñu dajale ci barab loolu moo ci waroon a xam la jaaxal doomu aadama te loolu am na ñoo xam ne sax seen aaju ci lañ koy faje kon loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañu koo leeral ndax yëngu boobu waa saadu ci ñu def kat yéen waa adduna na ngeen xam ne yëngu nañ ko ci jamono Serigne Touba bi Cheikh Moussa di indiraay bi moom lañ doon yëngoo ba ni mu doon demee ci kër Darou Khoudoss bi ñu indi giraay bi yëngu nañ ko ci kanamu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké waaye yëngu nañ ko ci kanamu Serigne Mouhamed Mbacké kon ba ci Cheikh Moussa mi ba ci Serigne Abdourahmane sax yaakaar na léegi lu bari bu ñu koy siyaare moom la ñu indi seen yëngu yooyu kon yëngu yooyu nañu xam ne ñooñu ñu lim mosuñu am ay caaxaan duñ caaxaan bu mukk nit nag moom mën naa dem ci barab moom di caaxaan moom waaye ñun ñu ko woote ak yëngu bi nga xam ne moom lañ fi woote ku caaxaan daal xam ne yaay caaxaan waaye ñun mu caaxaan loolu kon daal loolu na ko ñëpp xam noonu ñu xam ne lépp cant la ñu addiyal lépp sëñ Mouhamed Mbacké kon ñu ngi taxawlu foofu balaa kaddu yi gën a gudd di ñaan képp ko ci teew rek yàlla sa aajo fa ju biir ak bit adduna ak àllaaxira te ñun ñëpp yàlla na ci ngërëmul yàlla waaw yàlla na ci daje ngërëmul yàlla yàlla na ci daje ngërëmul yàlla barkeb sëñ Mouhamed barkeb sëñ Mouhamed barkeb sëñ Mouhamed asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon bis baa ngoog muy bis boo xam ni mi ngi yemoog dimanche bii di ñëw mu di ko defal sangam bi di sëñ Mouhamed Mbacké kon ku dégg woote bi bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñenn kon nag ñu ngi ñaan képp koo xam ne teew nga ci rek yàlla na ngi dajeeg tawfeex suñu borom ci barke Cheikh Mamadou Moustapha barke sëñ Dame Ahmadou Lo Mbewe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin